Ama bu Malick Ama bu Yaraax Ali Fat Fat ak Ama bu Yaraax 7e combat de la soirée baa ngi noonu Ali Fat Fat ak Ama bu Yaraax xeex laa ilaaha illallah Ali Fat Fat ak Ama bu Yaraax laa ilaaha illallah Ali Fat Fat ak Ama bu Yaraax ñu ngi noonu ñoom ñaar Ali Fat Fat ak Ama bu Yaraax ardo ku yóbbuwaat ardo laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Ali Fat Fat yóbbu na Ama bu Yaraax ardo laa ilaaha illallah boo ma ñëw jëlal Ahmed mii ñaari minute wax ci lamb amateur bu mag yow lan laa def laa ilaaha illallah yóbbu na ko ardo de dem na ardo am na gan de te ardo alcool la am ay ca mi ngi noonu Pape nuyu naa maa ngi lay fay maa ngi sant baax soxna si waaw waaw ñu ngi sant baax di la gërëm bu baax di la nuyu di la ñaanal tawfeex di ñaan yàlla saa borom yeggale liggéey bi ba fi nga ciy séentu rek suñ borom yeggale la ci quoi maa ngi nuyu sama doomu nday Saliou Ndir noonu nga tudd muy nit ku baax ko am yëg-yëg ci nit ko am yitte waaw lamb nag moom dari sunu la ilaha illallah daan na ko wali la la yee wali la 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 ilaha illallah newoon naa la nee naa la tey lamb ji ay surprise nga si gis tey lamb ji ay surprise nga si gis waxuma la ko balaa lamb ji commencé laa la ne lamb ji tey ay surprise nga ciy gis la ilaha illallah mu ngi noonu ayca dañoo nekkoon fu baax waaye ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax Ali Fat Fat daan na ko nga nekk Pape Lambaye borom pièces détachées yi lu baax lu na yaa ko fay jaay dag ñuy wax li ngay jaay ci lu gaaw nga ñëw ci numéro téléphone bi dama fay ñëw ñu def émission ma seet si la nga nekk sama macha allah loolu dina ma neex lool incha allah rabbi waaw boo ñëwee Pape Lambaye moom foo dugg foo ne Pape Diouf wala nga ne Diouf Lambaye moom dina la fay indi waaw képp koo xam ne moom bëgg na état yu baax wala bois contreplaqué matériel construction moom loo ci bëgg rek boo ñëwee nen maa la ko wax maa la wax loola ñeme naa loolu waaw loolu ragalunu ko moom wax dëgg si yàlla boo fa ñëwee dinañ la toppatoo defal la li nga bëgg lépp soobe yàlla yóbbul la ko ci transport gratuit nag doo fay dara maa la wax loolu moo am sax waaw numéro bi boo ko bëggee rek contactel 77 216 80 47 wala 76 680 79 65 waa ñaari numéro yooyu mooy numéro yu Diouf Lambaye yi waaw boo ci wootee rek dinañ la ko incha allah jërëjëf merci. ay ci mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Aliou Diouf borom Paku Lambaye di ñaanal ki nga xamante ne mooy Sall Ndir ku baax la borom paasu màggal yu bari ci man paasu bari la may jox moom Sall Ndir maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar waaye amaan naa fa beneen xarit muy Pape Diouf borom feeraay yi borom contreplaqué yi nee naa la ku bëgg feeraay bu baax sa kër bañ a daanu demal ci moom mu jaay la feeraay bu baax contreplaqué nag lu mu ci jaayul baaxul mu ngi noonu ayca mu ngi noonu laa ilaha illallah man ne tey dama
joom mi avant lamb ji di commencé laa la ne tey ay surprise daa am sama benn maara bu mag bu ma ko wax. ana déggoo ma ni moto da ngay gisaane wala nu demee noonu léegi. maara bu mag moo ne ma tey lamb ji ay surprise bu mag waxoon na waaye boo waxee avant niñ dañ naan waxoon na ma ko te yeneen surprise. avant lamb ji di commencé nga ni ma Libaas man la waaw nga ni ma wallaay tey lamb ji ay surprise yu ma ngay am ñun joxoon favori ñëpp soo deful nag dañuy ñax moo tax ma naan mais moto day gisaane wala non man bàyyi naa lamb tey moto sa góor googu di ma fa yóbbu. des fois damay tëdd ba guddi sax yàlla xam na ne ñu may woon ay mbir. non man moom loo ma mos a wax ci lamb tey laa la bàyyi tey barki alxuraan te ni nga ma ko waxee woon amul virgule bu ci changé ci liiru bu ngor ah ci Aliou Fat bi man daal xamatuma ci dara te soo deful nag xaar ma noppi. ak ci Sokone ay dara ndax ay dara dañ koo gëjoon a gis Sokone nekk xale toog ci ay defet waroon na ñëw wane boppam ay dara ñëw daan ko. man damaa muñu jóom bi man daal déggoo ma moto daal lu waay mën a am man nii say mbir man pare naa ci loo ma waxati ci làmb. da ngay tee ci sama. déggoo ma daan nga ma wax may gis. da ngay tee. mais bu tay bee gën a yéeme. da ngay tee. ah gis nga doo bàyyi report. waaye ñu ngi félicité ki nga xamante ne mooy Soura bëre na bëre bi daan jël bu rëy ndeysaan